nañ ñu bàyyi boo décompté bi xew ci biir réew mi waaye yéen askan wu Sénégal rawat na ndaw ñi yéenay defar seenum réew ëllëg toog leen ci réew mii bu leen tayle seen bakkan ci gaal yi bu leen tayle seen bakkan ci bëgg loo amul mu jaral la xaru bu leen ko def bu leen ko nangu. fii ci réew mi ngay gis koo xam ne day am tuuti problème naan sama dund gi dee ko gën man de dund gu fi dee gën man Sa Touba gisuma ko bu doon bàmmeel am na échange dem def fa ñetti fan dellu si waat ku ko def boo ñëwee leneen ngay wax lu dul sama dund gi dee ko gën. bàmmeel ku ko yeb da nga ko xamut bàyyi leen salaamaaleykum maaleykum salaam ngi naan sama dund gi dee ko gën ba mu leen di jaral xaru fii ku fi xaru da ngaa perte xaru baaxul de naqar yu ngay jànkonteel ba tax nga xaru boo demee ci bàmmeel lu ko raw nga fay fekk man nga ko faa fekk de. mboolem ko am naqar nag ba génn àdduna ñu ngi lay ñaanal suñu borom suturaal la ci biir bàmmeel waaye nag naqar wi ngay daw fii bu dee góorgóorlu woon ci sa àdduna jéem a jaamu yàlla li nga doon daw fii boo demee fee lu ko raw nga fay fekk bakkan yi defaru leen ko seen bopp ba ku ci am loolu naqar naan damay xaru ji xaru amul njariñ seen way jureen gën a sonn fuuf te ñu ngi fii yor seen bakkan. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen askanu Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di yëkkati ay kàddu di ko àgge askan wi rawatina ndaw ñi nemmeeku nañu ci fan yi génn ay jafe-jafe ay naqar ay tiis yuy xew ci suñu réew mi wax nañu ne am na étudiant bu jël buum lonko ci baatam ñàkk bakkanam ñu toog ay fan ñu ne am na keneen ku doon tànte jël ay comprimé pour jéem a xaru ma yaakaar ne sunu waajur yi war nañu jëlaat seen doom téye ko ci seeni loxo jàngalaat leen suñu mbindu mag ñi ba nu xam doomu aadama naka la war a comporté wo bu nattu ñëwee dal ci kawam waaye ko yoroon 200 000 ba 200 000 des 50 000 nga ne sama dund gi dee ko gën commencé naan man damaa am ay jafe-jafe lan mooy sa problème nit ñi nañu doylu nañu jàngal seen doom yi ak doylu ak maandu nañu wakkirlu fii ci réew mi ngay gis koo xam ne day am tuuti problème naan sama dund gi dee ko gën man de dund gu fi dee gën man Sa Touba gisuma ko bu doon bàmmeel am na échange dem def fa ñetti fan dellu si waat ku ko def boo ñëwee leneen ngay wax lu dul sama dund gi dee ko gën wala xadd karab naa bànni aadama yàlla nee na lu ma bind doomu aadama laa ci gën a bëgg jël doomu aadama mbindaa fa ñëpp suñu borom doomu aadama gënal ko ci mu teg la tuuti nattu te nattu yooyu sax ñi fexe ba yow boo tëddee nelaw dafa am ñu am taxawaay bu am solo ci loolu te ñoom ay situation yu métti lañ traversé pour yow nga mën a juddu pour nga am jàmm jamono ji sa way juru góor di lijjanti can pour am soxna xamoo nu mu ko lijjantee jamono ji nga xam ne sa way juru jigéen wi la ëmb juróom-ñeenti weer bés ñëw nga def saa gañ saa pet dund wala dee keroog métti woon na te taxut mu jéem a xaru bu xaru woon doo juddu delloo si waat leen seen xel. àdduna yi mu ci tey sëñ Touba Xaadim Rasool yàlla na ko yàlla fayal bind na téere bu ñuy wax kun kaati man jagleel ko mboolem ku di jullit rek ngir ñu xam ne doomu aadama jafe-jafe bu mën a ñëw na ko muñ doylu wakiirlu di bañ di yéemu ci dara waaye boo xiifee Sénégal gépp nag yëg ne da ngaa xiif boo banqué Sénégal yëg ne da ngaa banque àdduna di mut noonu. sa waaye da ngay gis fii ku yor 200 000 ci poosam boo laajee bàyyi musta dajale 50 000 yu ron yoo xam ne ron na nii mu teg ko nii amu ci soxla am na ci réew mi yow bu ñu lay wax ne suñ maam yi dañ daan awantoo am mbubb ab dëkkub lëmm mel ni bu ne fa ñu koy awlantoo bu ñu la waxee ne suñ maam yi tànki nañ lan daan def léeg-léeg ab dëkkub lëmm benn peero daal la fay nekk yow nga ñëw sa waay dajale sa armoire yére ay daal nga bëgg ci am daanaka 40 paire te saa bu benn daggee ngay jàmbat sa waay nañu delloo si waat suñu xel te xam ne bàmmeel ku ko yeb da nga koo xamut bàmmeel ku ko yeb da nga koo xamut bàyyi leen salaamaaleykum maaleykum salaam ngi naan sama dund gi dee ko gën ba mu leen di jaral xaru fii ku fi xaru da ngaa perte xaru baaxul de naqar yu ngay jànkonteel ba tax nga xaru boo demee ci bàmmeel lu ko raw nga fay fekk man nga ko faa fekk de mboolem ko am naqar nag ba génn àdduna ñu ngi lay ñaanal suñu borom suturaal la ci biir bàmmeel waaye nag naqar wi ngay daw fii bu dee góorgóorlu woon ci sa àdduna jéem a jaamu yàlla li nga doon daw fii boo demee fee lu ko raw nga fay fekk bakkan yi defaru leen ko seen bopp ba ku ci am loolu naqar naan damay xaru ji xaru amul njariñ seen way jureen gën a sonn fuuf te ñu ngi fii yor seen bakkan nan bàyyi loolu bu ñu nekkee ci am réew ñëpp bokk dëkk ci biir réew bu suñ borom jëlee nattu teg ko benn doomu aadama dikk waaye bu leen ko xoolee
waaye Sénégal boo amee ñu ne waaw moom lu muy liggéey boo ñàkkee ñu ne moom daa nanguut a liggéey booy liggéey amoo ñu ne moom daa ay gaaf boo takkut soxna ñu ne da pax lay daw boo takkee soxna ñu ne daa goog booy dox di xool ci kaw ñu ne moom xool ko rek xel mi neexut maanaam Sénégal ñoo am comportement boo xam ne dañoo gaaw a xeeb doomu aadama fii boo fi ñàkk geen ñàkk sax màgget ñu ne waa ji dañ koy tooñ loolu na jeex ci réew mi àdduna weeru koor la bu dog jutut njumte weesul nañ ñu bàyyi boo dekkonte bi xew ci biir réew mi waaye yéen askan wu Sénégal rawat na ndaw ñi yéen ay defar seenum réew ëllëg toog leen ci réew mii bu leen tayle seen bakkan ci gaal yi bu leen tayle seen bakkan ci bëgg loo amul mu jaral la xaru bu leen ko def bu leen ko nangu yéen a ngi doog a dugg àdduna ñi fexe ba Sénégal am jàmm dañoo jànkoonteeg ay natt yu métti Sénégal xëyul xëy rek mel nii de te bokk na ci réew yi ëpp jàmm ci àdduna kon ndaw yi Sénégal man Satou Ba maa ngi leen di ñaan ngeen delloo si waat seen xel jàng amoo bag suñ borom a ko namut Sëriñ Bay Jaxate nee na lu ci ñoom jotugut loo ñoddi du ñëw loo xam ne xas na ba ñëw loo dàq du dem maanaam nga bëgg bag te bag bi suñ borom namagu ko ñi dàq jàngal ci àdduna bu na doon jàngal bag bi du ñëw waaye gis nga saa bu suñ borom dogalee mu nar a ñëw ki gën a nilaar ci àdduna bu lay jàngal lu tee nga am bag kon wàccewaat leen seen bopp te ñu bàyyi xiiroo bi ak ŋaayoo bi ak boddekonte fii kenn gënu fi kenn léeg-léeg da ngay gis ku am mooy am tabax étage ba ca kaw benn waaye yor këru sàkket lay na cim xelam te dend mooy na ma jaay kër ak sàkketam nga ma boole ko sama kër gi maanaam jikkoy Sénégal maanaam Sénégal moo mën a dëkk ak yow étage ba tiim la nga néew doole yow mënoo teg ñaari néeg yu mat fi ne xelam fi ne boo xoolee la ci nekk mooy naa jënd këram gi boole ko sama kër gi au lieu que moom mu ne naa ko jéem a dimbali pour mu tabax këram gi waaye lay na cim xelam mooy jël këram gi boole ko këram